Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi tëdd ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul itam suñu mboole mi rëcc ko ñaan itam mu defal ñu alquranul karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam dañuy niital suñuy xel, nekk itam la jàpp suñu loxo te nga dañu wommat fépp foo xam fi ñu nar a jaar la ba keroog ñu koy wuy ci moom suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu. Waaye itam bés bu ñu dencee ba suñuy soppeek am di jàmm ñëpp dëdd ñu bàyyi ñu fa ñun doom mu defal ñu bis boobu nga xam ne mi ngi suñu kanam la chaque mi ngi ñëw mu defal ñu fa alquran karim mu nekk la ñu wéttali suñu biir bàmmeel mi noonu. ak doon itam ñu ngi ko ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala mu julli te salmalal suñu yeneen suñu soppe Muhammad sallallahu rabbi wa sallam alayhi ak waa këram ak sahabaam ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc taxaw. kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne ñu ngi ci doon wax lu aju ci àq yi nga xamante ne moom la suñuy xol am ci ñun. doomu aadama bi nag da ngay gis ni léppam day changé juróom at yu nekk léppam day changé ba mu des ñaari mbir yooyu mooy cerveau bi muy yuur gi ci boppam ak xol bi ci boppam ndax xol mooy place bi nga xamante ne mooy denc ngëm yàlla yeeg yooyu demee ci noonu dégg nga waaye cerveau bi mooy bi nga xamante ne mooy denc li nit ki jàngat nangam di la axiri mi ngi noonu. kon su fekkoon ni day changé rek su boobaa problème day am mi ngi noonu kon dañuy bañ a guddal ci wàll boobu noonu. kon ñoo xam ne bokk na ci àq yi suñu xol am ci ñun nag nit ki da ko war a xam gëstu ko xam na góorgóorlu ci li ci njëkk waxoon nañ mooy nga ñaanal sa xol waxoon nañ ñaan nga naka noonu itam nga fexeel di seetal sa xol joxewoon nañ misaal ci istighfar ni muy def xol nga góorgóorlu di def istighfar lu bari muy astaghfirullah. beneen bi ci topp nag dégg nga waxoon nañ nga jàngal sa xol muñ gis nga muñ ak misaal yi ci joxoon dépassé tey nag incha allah tam muy jotaat mujj ci wàllu xol yi te mooy dégg nga bokk na ci àq yi suñu xol am ci ñun ba léegi mooy ñu koy raxas comme nañu waxoon ci istighfar waaye ñu koy raxas ak alquran karim ndax alquran karim mooy li nga xamante borom bi ñu ngi ko tuddee maw'ida qad jaa'atkum maw'idatun min rabbikum. maw'ida nag bu ñu ko xam mooy li nga xamante ne xol lay waxal moom bu ñëwee directement ci xol lay dem mooy maw'ida boobu bu liggéeyee ba pare dafa am beneen étape bu mu lay yóbbu mooy li ñu tuddee shifa mooy ak wéral da lay wéral day wéral xol bu maw'ida ñëwee ba liggéey defar li ci biir ba pare shifa moom day ñëw wéral li ci biir lépp ci feebar yi li ci biir xol bu jugee ci shifa da lay yóbbu ci beneen étape gis nga ay étape la da lay yóbbu ci yeneen étape moo tax gis borom bi ci aaya boobu ni mu ko tëralee noonu ni mu ko tartibe noonu. bu jugee ci shifa da lay yóbbu ci li ñu tuddee hudan boobu mooy ak njub te moom ngay ñaan ci suratul fatiha bés bu nekk ihdina siratal mustaqim moom. waaye itam bu jugee ci hudan da lay yóbbu nag ci li ñu tuddee rahma nag mooy yërmande yàlla gi nga xamante ne ñun ñëpp ci lañ bëgg mu dugal ñu fii ci àdduna ak itam fële ca àllaxira bi. kon alquran boobu des fois di nga gis nit koo xamante ne kii léegi maanaam dañuy jàpp ni kii intellectuel la ndax nit ñi li ñuy jàpp intellectuel mooy kan mooy ki xamante ne day toog naan la Jules Ferry nee na maanaam di wax texte yi na mu ko waxee woon waaw mi ngi noonu mbaa naan Karl Marx nee na di wax texte yi na mu ko waxee woon maanaam mi ngi noonu di wax naan philosophie ak nangam scientifique yeeg ñeneen naan 1800 nangam ak 1900 nangam ak 1054 ila axiri su ko def ñun sa waa ji de kii de ngan na intellectuel te ba ndax boo ko testé woon ci téere bi yàlla mën a caa jàng araf mën a caa jàng léegi su fekkee ne ki nga xam ne téere yàlla bi maanaam ay texte ay nit lay wax ñu naan kii de intellectuel waaye naka moom ki nga xamante ne kii texte suñu borom tabaraka wa taala yooyu lay wax nag moom kon kooku lan lay doon moom te ñooñu nag lañ jàpp ne ñoom duñu dara kon sa intellectuel mënta mat lu dul ni nga jéem a maîtriser téere borom tabaraka wa taala. léegi dafa am ay mbir yoo xam ne mooy dox ci diggante nit ñi ak téere yàlla bi mooy benn ñu naan non man dégguma arab moo tax mënuma jàng alquran du ma jàng alquran wala man mokkaluma moo tax nga fekk moom du jàng alquran déedéet alquran donte boo ko mokkaloo ko da nga ko war di jàng ndax jàng boobu nga koy jàng donte nu mokkaloo ko xamoo li muy wax kooku dalay jariñ moo tax tey insha allah taala ñu bëgg leen defaral benn démonstration boo xamante ne bii dégg nga buñ ci noppee dina am lu ngeen ci comprendre mi ngi lii jàppal ni mooy ndox la lii ndox lii nag ab tame la waaye tame bii dinaa ci jéem nag dégg nga pour tibb ci ndox dinaa ci jéem tibb ci ndox moo xam damay naan moo xam da fu ma koy yóbbu waaye daal dinaa jéem bismillah gis ngeen tame bi mu ngi nii ñu seet ba xam ndax tame mën naa tibbam ndoxam déet bismillah daal na nga xaw naa jafe bismillah lii moom daal gis nga ba léegi tame bi daal mënta fexe ba tibb daal lii moom yéeme na kat gis nga lii daal gis nga waaye lii fi mu ne nii boo continué woon fii ba ilaa yawmi diin di jéem a jël tame bi di ci tibb ndox kooku doo mën a yóbbu daal parce que pël yi ñoo tax mais nag ñu xool est ce que tame gi ci boppam donte ne tibbul ci ndox mi mais est ce que jariñu na ci jariñu na ci bu baax a baax ndax xoola kii bi ma ko fi dugal daa ñëw doon kukk
kon moom jànni na ci ndox mi alquran noonu la mel donte comprendre ko mokkaloo ko moom del jàng rek booy jàng moom day nettoyé rek gis nga day nettoyé rek xoolal fii comprendre ma mokkaluma waaye nag mi ngi defar moom seetal mu ngi defar gis nga tame bi ni mu ñuulee woon waaye léegi xoolal ni mu weexee ndax dina jariñu ci ndox mi kon yow mi nga xamante ne ci da nga naan mokkalum alquran moo tax doo jàng wala naan dégguma arab moo tax doo jàng nangam xamal ne donte mokkaloo xam nga la muy wax itam booy jàng rek yow del jàng booy jàng rek dina la jariñ kon gis nga mi ngi nii lii mooy misaal bi kon ñu teg foofu suñu baaraam pour bañ a guddal lool kon mi ngi noonu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah assalamu alaykum wa rahmatullah